mbokk yi ñu ngi leen di nuyu am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Authentique Pro mbokki Sénégal mbokk yi nga xamante ni yéen a safoo làmb tey ñu seet si Cheikh Super Diamono di ndaanaan loo xamante ne nii kenn dootu leen ko présenté mu jëm ci combat samedi bi ñu jëm le 11 février digganteem ak Boy Seye numéro 2 dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu. waaw bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli sunante bi di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee di ñaanal aussi sama papa Bédi Seye fa mu nekk gënal ko fi mu jugee di ñaanal sama benn mag Pape Sakho Dior fa mu nekk gënal ko fi mu jugee ak sama benn mag ñaan Baye Gueye Ndigga xam nga di ñaanal aussi sama papa sëñ Modou Niang fa mu nekk gënal ko fi mu jugee di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaso bi xam nga al nañ génn si jàmm ak salaam ñu nekk si lalu hôpital yi yàlla yëkkati leen xam nga di la nuyu yow Modou Mbaye 2 bu baax a baax xam na da nga bëgg Modou Mbaye ba mu jeex di nuyu sa caméraman maam Cheikh suma tooma di nuyu sama papa Khadim di nuyu doom ndeyam Pata barki démb la jógee Italie di nuyu sama gars yi ñoom Jibi Wade xam nga ñoom Modou Gissé di nuyu sama jumeau sama doomu ndey Boy Ndiaye xam nga sama rakk yi ñoom Ahmed mi nga xamante ne keroog dafa ma jooyloo xale bii ngay gis billaahi laa la waatal dimanche la xaw ma démb ñu damaa jéeg ba si yàgg ñu dem jël 5000 ñëw indil ma waaye lii nag ñu ne la lii ñoo la ko jàppalee si combat bi billaahi wallaahi talaahi kon ñii rek war nañ tax ma am ndam te maa ngi ñaan yàlla na yàlla suñu borom rus xale yi may ma ndam si kaw Boy Seye 2 waaw xam nga ñoom Baata suma gars yi ñoom Góoti xam nga ñoom Ela maa ngi koy ñaanal yàlla may ko tan bu baax a baax ñëpp maa ngi leen di nuyu di la nuyuwaat yow bu baax a baax suma gars yi fii tamit xam nga bàyyiwuma kenn daal. mbër bu nekk boo jëlee combat am na lu tax nga jël ko sa combat ak Boy Seye 2 lan moo tax nga jël ko gëj a bëre moo tax wala da nga koo bëggoon pour bëre ak moom promoteur dox ko lu waral combat bi tax. non combat bi amaana samay morom ñoo ma ñemewul sama avance fu nekk lañ ko dugal instant boobu sumay adversaire mënuñu nangu ñu maa jël moom it ñu ko doon utal combat te man làmb jànk chaque jour moom laay bëgg a bëre ma gis ne ndaanaan la champion la xam nga. tey jii boo ko daanee dina am fu mu la mën a yóbbu si làmb bu baax a baax waaw biñ ma ko proposé ma ànd ak sumay staff ñoom Khadim suma ménageur di ko nuyu Père Djili Wade suma papa Pérési ñoom ñi nga xamante ne man aw ma sax lu may wax dañ naan ma combat bi taxaw na rek may leen acca waaw. boo jëlee mbër di nga def ci moom ay seetlu nan lay bëree nan nga ko war a waajalee ndax loolu jàngat nga ko bu baax ba xam moom mooy kan. waaw bien sûr ñun mbër bu ñuy bëree ak yow. dinañ xool say combat parce que nit ki moom mënoo bëreeg moom bu ko daan te doo ko bëgg a xam waaw di nga ko bëgg a xam par force parce que ñun làmb ñëwuñu pour bëre pour benn combat ñëwuñu bëre pour siiw dañoo bëre pour nekk un grand champion xam nañ suñu adversaire gis nañ combat yu muy bëree der la ndaanaan la am na doole car macha allah am na doole mën na bëre ñi dàkk bëri si làmb yi la bokk ñu ëpp doole si làmb yi si la bokk mais incha allah di ñaan yàlla may ñu ndam. c'est le 11 février yàlla kattanal ñu waaw. jamono ji ñu nekk ci lan nga nekk. instant bi pare nañ si lépp bu ñu jugee fii nii dañuy takk suñu ngëm dañuy jël suñu ngëm dem contact gi ñun chaque jour dañuy entraînement parce que nee naa la bëréewuma pour Boy Seye 2 dama bëre pour sama carrière Boy Seye 2 dafa bokk suma lim te dama koy lim incha allahu rabbi mais ñun chaque jour dañuy entraînement dañuy dem contact Boy Seye 2 bu moo ko daanee ba si lënd bi damay dem contact si kattanu yàlla suñu borom. incha allah ñu gis la démb nga commencé di ko waaxu naan ko ay mbaam àll di ko wax ay wax yoo xamante ni mel ni da nga koy napp daal ci biir loolu lan la. waaw mbaam àll bàyyil caaxaan loolu dama koy wan ne pour ma tekkil ko dama koy wan ne man mbaam àll laa te mbaam àll du sonn te mbaam àll du caaxaan man la ñuy wax mbaam àll bàyyil caaxaan ma ne ko ko koy mbaam àll ne ko dama lay jaay pat may la boros nga bëgg a borosu bëggul borosu. bëggul boros nan lay boros da nga koy boros. man laay déggoo ma jaay la pat may la boros kooku da ngay borosu par force xam nga pat kese mën nañ la ko jaay soo amul boros doo borosu mais dama koy jaay pat may ko boros. waaw dama koy addu bul de. yéen ñaar ci géew arbitre soufflé na mu taxaw di la déglu bu boobaa nan ngay def. waaw ñun moom làmb dañuy yóbbu lépp rek kon li ma wax lii xew biir géew xamaguma ko xam amaana lenn laa xam muy ma gëm ne damay am ndam mais en tout cas man damay yóbbaale suma arme yëpp du ma bàyyi benn arme. lu làmb ji laaj rek loolu laay def waaye en tout cas lenn rek laa xam ne du ma ko def muy du ma daw duñ ma jéppi mais incha allah lu làmb ji laaj pour nu ñuy amee ndam bu at bi sifflé maa ngi si kawam te dinaa ko def waaw. bu
taxawee déglu la da ngay dal ci kaw. Boy Seye bu ñëwee damay ñëw bu ñëwul damay ñëw te bu ñëwee amul damay ñëw bu ñëwee dañuy daje ndax man du ma xaar sama moroomu mbër su ma moroomu góor du ma ko xaar. bu sampee jaag yi ne la kaa ñu xeex bu boobaa nan ngay def. man loolu moo ma gën a neex parce que làmb ji dama si travailler loolu làmb ji xeex laa si gën a liggéey te Boy Seye 2 faaw mu xeex ak Cheikh Super Jamono xeex moom mënut a ñàkk nekkul damay wax ak moom pour naxante ak moom mais incha allah moom faaw ñu xeex ba pare doo koy bëre si kàttanu yàlla dinaa ko duma ba pare doo ko daan sa daf ma xeeb nawloo ma te Boy Seye 2 moo ko daanee ba jéeg ko lay soo ko comprendre kan la doon bëreel na xool ñi ma daan bu baax a baax pour nga respecté ma bugguma nga ñëw bañ ma nawloo dama bëgg nga respecté ma pour làmb ji neex sa boo ma respecté naa la daan jël bu àdduna bi yëpp di waxtaanee dimanche lundi mardi mercredi jeudi ba ñëwaat si beneen jour bi ma la daan maa la ko wax si kat dama mën a bëre te bëreew ma xoolal ñi ma daan ku si nekk bokkut ak jël bi ma la daan sa morom man amaana wax ji nii sax billaahi waratuma ko woon wax ji nii sax jaru ko woon parce que tey jii amaana su may nit dañ ma waxoon na arrêté mais tey jii yow da nga nekk borom baax nekk Baay Faal moo waral bi nga ma woowee rek ma ne la amul problème mais xoolal ndaanaan yi ma daan ay Giro Seras laa daan ay Mamadou Fass ay su ma la limalee ñaar rek wala ñett rek da ngay xam ne man mi ay ndaanaan laa daan. man moom bi nga daanee Mamor laa ne kii moom ndaanaan la. des na ñeneen man sama bët daa am fu ma ko teg fu soree sori te bu ma daanee ba la 12 naa la wax fan laa teg sama bët ñoo gën a tuuti si ñu may daan boo ma fekkoon école may contact di nga xam ne ñi ma war a bëreel nii sax du làmb waaw billaahi wallaahi du dara de mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla suturaal kàttanal ñu bala 11 février ba arbitre sifflé. la 11 ban seex lan mën a xaar ñëw yëngal wala xam nga pare saa ay mbër tamit ñëw toog benn place yow lan lan mën a xaar ci yow bis ba. la 11 incha allah lu ma sëkk ak Boy Seye 2 mooy mobiliser lu rëy benn support benn mbër du ma fa ëpp mbooloo si kattanu yàlla suñu borom loolu laa fas yéenee ñëw. say morom ñooy bëri ci bis bi. merci beneen bi mooy concentré wu sama lamb arbitre bu sifflé ma jaay ko pat may ko boros. Boy Seye loolu laa sekk ak moom mais Boy Seye arbitre moo ko fi bàyyi man maa la wax lii nawloo ma incha allah déggoo ma saa àll ari saa araani mi ari boo ñëwee damay ñëw boo ñëwul damay ñëw jaay la pat may la boros day daje sax daje mooy am parce que Boy Seye de ndaanaan la gaynde la du reculer man looloo ma gën a neex si moom du reculer te kon xam nga ne làmb jooju jaagal du reculer ku du reculer te yow man xam naa ne Ndiaye laa sant. démb wax na ko nee na Cheikh Tidiane Ndiaye laa tudd te juumul Cheikh Tidiane Ndiaye laa tudd. mais dafa mel ni pare na ci yow nag. non moom làmb ji waaw parce que làmb ji gàllaaj la si yaakaar man ma yaakaar si entraînement ak yàlla suñu borom ak sumay ñaanu waajur ak sumay ñaanu waa mbedd surtout maa nag ñaanu waa Massa Ndiaré mi ñi nga xam ne dañoo yëkkati seen i 1000 francs seen i 2000 seen i junni jàppalee ma ko si lu bëri mën naa ne la suñu borom bu ma fayee sama xol si xale yii nii rek yàlla dina ma may ndam. ndax booy liñ ma def démb daf ma marqué te daa am deretu njaayeen buñ dugalaat suma biir yaram démb billaahi wallaahi talaahi daa am luñ ma pikiiraat dan la gën a ñaax booy bi day bu ñëwee ba jox ma xaalis bi laa la wax damaa nekk góor dëgg mais sama xol dafa tooy te daa am luñ ma pikiir te incha allah la 11 laa koy wane xale yi rek mën nañ maa ñaanal. kon supporter am na lu muy yokk mbër. bu baax rawatina ak xale. waaw di joxe exemple foofu si mbër yi nañuy am taalibe seen biir koñ. booy ñàkk teggin wala leneen sax wane ko feneen mais mbër boo nekkee sa biir koñ c'est que la ñëpp jàmm muy xale muy mag muy paa muy ñëpp amal ak ñëpp jàmm wàcceel sa bopp bañ a yéegal sa bopp te xam ne fii àdduna la loo siiw am na ku la gën a siiw loo mën am na ku la gën a mën te loo am doole gis ku loo pour doole nañuy wàccee suñu bopp di xam ni ñuy waxee bu ñuy doxinu sax doxinu mbër waaw man de bu may dox. boo moytu da nga naan kii yambar la du mbër mais bu ma duggee biir géew nga xam kan mooy Cheikh Super Jamono. lan ngay yóbbante Boy Seye 2. di ko ñaanal jàmm ak salaam di jégaluwaat si wax ji ndax li ma fi wax yëpp waxoon naa ko di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko wax ne rendez-vous la 11 la rek mais di ko wax ne man bu ma blessé sax damay bëri si mais moom maa ngi koy ñaanal jàmm sa làmb ji nii sama papa Assane Ndiaye dama ko am loo xam ne dama ko si war a fay daf ñu defal lu rëy. tëggal ñu làmb boo xamante ne amaana 4 grands combats nga boole ko def si ay signature yoo xamante ne yu jéggi dayoo kon waruma def lu dul mobiliser ko lu rëy dès maintenant jël nañ 10 bloc di bëgg autorité yi nañ ñu gën a teg loxo jàppale ñu bu baax parce que ñun deretu géejawaay mooy daw suñu yaram géejawaay lañ dëkk
di ñaanal suma mag suma xarit suma grand Gàkko numéro 2 yàlla may ko ndam yàlla nañu yàlla may ndam man ak moom yëpp mais maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bu baax a baax Gàkko di ko ñaanal bu baax aussi. lan ngay woo ci bis bi ak lan ngay tàggatoo. waaw di xam nga santaat yàlla bu baax a baax di gërëm suma yaay di sant suma yaay di wax bépp bool bu nekk Sénégal ak monde entier maa ngi woo bool yëpp di woo sama waa dëkk waa Bambey waa Sandiara suma bàjjan yi nekk foofu ñoom sama bàjjan Loota ak suma papa Fall di woo aussi Mor Fall keroog xaalis bu bëri la ma yónnee mu ngi ba Mali Mor Fall maa ngi koy sant di ko gërëm Mor aw ma sa fay Mor Fall maa ngi koy sant di ko gërëm démb dama ko fàtte si plateau bi di woo autorités yi nekk biir Géejawaay yëpp di leen wax ne man Géejawaay laa dëkk doomu Géejawaay laa di woo suma papa Lat Diop maa ngi koy woo si combat bi ne ko papa soxla nañ ndimbal si yow bu baax a baax suñu papa Lat Diop ñu ngi lay woo nga jàppale ñu si billet yi di jël nuyoo bi di jël yóbbante bi di ko teg si loxo Omar Mbaye ñu ngi lay dékk loxo xam nga di la wax ne la nga jël yóbbante bi joxal ñu ko suñu papa Lat Diop directeur de l'ONAS dañoo soxla ndimbal si combat bi si wàllu mobilisation di nuyu aussi sama benn papa grand as bu GFC aw ma fayam suma papa suma lépp xam nga démb xaalis bu bëri lañ jox ak suma grand bi nga xamante ne tey jii dàll yi ma sol moo ma ko jox muy grand Moussa Fall aw ma fayam bépp téer bu nekk fii ku bëgg ay kii yu baax nu mu tudd gànnatiir yu baax jaaral si place am boo fa demee di nga fa fekk suma yaay grand Moussa Fall aw ma fayam li ma gën a neex si moom xam nga mooy lan su ma gisee xam nga la may wax keroog waxoon naa ko dafa naan ma yow gudd fan rek laa lay ñaanal yàlla loolu la may wax loolu moo ma gënal millions yu may jox parce que alxuraanu karim grand Moussa Fall aw ma fayam xam nga di woo monsieur le maire Ahmed Aïdara di ko wax ne ko yow ñun Géejawaay lañ dëkk te liñ lay laaj nii nekkul loo xamante ne tey jii forcément la déedéet mais jàppal ne da nga ko war a def parce que ñun jeunes yi ñoo la fal utuñu ndimbal bu nekkul làmb duñ dem di tàllal kenn loxo duñ dem di ñaan kenn mais li nga xam ne dañ ciy yëngoo parce que dañ ko fay am xam nga dañ leen di woo ngeen ñëw jàppale ñu si wàllu billet yee ngi nii amaguñu ba léegi ku ñu jëndal ay billet te ñun dañuy mobiliser monsieur le maire Ahmed Aïdara maa ngi lay woo di woo aussi sama papa Malick Gàkko mi nga xamante ne tey jii dafa soxla présidentiel di ko ne ko papa ñu ngi lay woo di la tàllal loxo nga ñëw jàppale ñu si billet yi aussi comprendre nga waa diaspora bi maa ngi woo waa diaspora bi yëpp di woo aussi sama grand Moussa Fall di ko waxaat si moom Moussa Fall di nuyu aussi sama papa Présipaté xam nga suma papa Bouba maa ngi koy woo si combat bi depuis Italie sama yaay Tata Oumi aussi maa ngi koy woo sama grand Pambaay numéro 2 Sakho Dior maa ngi koy woo aussi bu baax a baax diaspora bi ku ma limul damaa jum super jamono aw ma fayam super jamono maa ngi koy woo si combat bi xam nga mu ngi sànni ñaan yeeg yëpp di ko ñaanal tan yàlla may ko suma benn yaay Tata Ndey Diop maa ngi koy woo si combat bi di woo doomam Baye Gueye di woo aussi papam comprendre nga di woo waa Gambi ñoom Nabiya Sarr xam nga Ous xam nga waa Gambi bàyyiwuma kenn su ma limee damay jum waa Dubaay ñoom Aïssata Diallo xam nga ñoom Yaama bàyyiwuma kenn aussi di woo aussi waa Sandaga bépp saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay woo maa ngi jégalu nag Modou Mbaye xam nga rek làmb daa metti yow comprendre nga ñu bépp saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay woo Youssoufa Touré la lumière du Sénégal Youssou saraxule maa ngi lay woo bépp lampe bu leer Sénégal yaa ko leeral di woo aussi xaali doomu ndey Youssoufa Touré la xaali Seck borom Sandaga xaali Seck sama doom ndey maa ngi lay woo di woo Sakho doomu ndey Balla Gaye 2 Sakho mi nga xamante ne suma grand la suma lépp la Sakho doomu ndey Balla Gaye 2 suma xarit suma lépp démb signature bi Lamine Chamba moo ma xawoon a araftu moo tax mënu ma leen tudd Sakho suma mag la suma papa la suma lépp la Sakho doom day Balla Gaye 2 di woo suma grand Balla Gaye numéro 2 comprendre nga di woo waa Algayda cat ba cat Petersen waa Algayda maa ngi leen di woo di leen wax seen billet dina ñëw incha allah dégg nañ yóbbante bi waa Algayda di woo aussi Xaadim Thiam jàpp na sànq jaar nañ fa mu am xéwal bu bëri bu ñu jox Fadal Design ñu ngi koy woo si combat bi di ko wax waaw parel billet ngi nii te dañ bëgg a mobiliser xam nga di woo aussi sama papa Dieye Sène maa ngi koy woo bu baax a baax di ko wax ne ko yow suñu papa nga yow buñ la woowee da ñoo war a jàppale buñ la woowul da ñoo war a jàppale yow suñu papa la nga te képp kuy wax promoteur Sénégal amaana doo wax promoteur te waxoo Dieye Sène te yow doomu Géejawaay nga xam nga yow suñu papa nga suñu lépp doomu ndey buur géwél di woo Dieye Sène sama papa Dieye Sène maa ngi lay woo
di jégalu fekkee gis nga si ñun lenn lu la nakari rek ñu ngi lay jégalu suñu papa Dieye Sène di nuyu Abdou Sène aussi ñu ngi koy woo si combat bi Abdou Sène 100% Guédiawaye deretu Guédiawaye mooy daw si yaram Abdou Sène doom day Dieye di doom si Dieye di doom si Dieye di rakk si Dieye maa ngi koy woo aussi comprendre nga Abdou Sène Mor Samba Aram Gold ñu ngi koy woo si combat bi doomu nday Bour Guéweul di woo Mor Sène doomu nday Bour Guéweul Mor Sène moom Ndiaye Mor Ndiaye Gaynaba Fall Mor Ndiaye Gaynaba Fall di woo Omar Touré aussi bu Bour Guéweul borom Baguette d'Or astawaala kan doomu nday Bour Guéweul waaw ak doomu nday Macky Sall astawaala kan doomu nday Bour Guéweul ak Macky Sall Sidi Ndaw transitaire mi nga xamante ne day def social bu am doole doomu nday Bour Guéweul taalibe Serigne Abdou Aziz Khadim Awa Ba Ahmed promoteur suma grand suma lépp maa ngi koy woo xam nga Khadim bëgg Bamba maa ngi koy woo aussi Khadim bëgg Bamba maa ngi koy woo si combat bi Mbay taalibe Serigne Touba la colonia Mbay grand Mbay maa ngi lay woo sànq woo na ma ne daa dem Touba maa ngi lay woo nga fasaaleel ñu bu baax a baax grand Mbay Pape Gueye Kiwin Ewel di rak si Baara Gueye Pape Gueye grand Pape Gueye yow kontaan naa si yow sànq ñëw nañ nga accueillir ñu accueillir bu rafet sama papa Baara Gueye aussi Kiwin Ewel Baara Gueye ñu ngi lay woo di wax tamit kontaan nañ si yow sànq bi ñu ñëwee dalal nga ñu recevoir ñu di ñu wan ne yow doomu Géejawaay nga suma papa Baara Gueye aw ma sa fay di woo sama benn papa ki nga xamante ne tey jii Géejawaay daa am ñëw am lu mu fi def surtout rawatina Gunaas ndox taawatul ndax moom muy sama papa Omar Sané directeur agriculture papa Omar Sané mi nga xam ne directeur bi nga xam ne moo yor wàllu mbay mi waa Gunaas waa Bassang bi ñëpp ñoo ngi leen di woo mais sama papa boobu maa ngi koy woo mu jàppale ñu si billet yi lu mu ñu mën a jàppalee si billet yi ñu jël di woo aussi Mor Diop borom Sandaga Mor Diop borom Sandaga maa ngi koy woo grand bu baax grand bu ñàkk iñaan Cheikh Mbacke kan Xelkom automobile di nuyu waa Xelkom di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom daaray Xelkom yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen tàllal loxo Moussa Ndiaye sama international Moussa Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy sama pro nekk àndal rek Moussa Ndiaye di woo papaam aussi grand Mun Ndiaye sama papa sama lépp di woo rakam xam mu ndaw Moussa maa ngi lay tàllal loxo di la wax combat bi li si des bëriwul Serigne Souleymane Gueye Seexu Cenaba Serigne Souleymane Gueye Seexu Cenaba di nga xam ne moo nekk diggante Louga ak Cenaba ñu ngi koy tàllal loxo si combat bi ak borom daaru aw ma sa fay aussi Dieye promoteur maa ngi lay woowaat dama lay woowaat encore une fois doom day Abdou Sène Dieye promoteur maa ngi lay woo di la wax yow suñu papa nga soo gisee lenn loola neexul si ñun rek wax ñu ko man yaa ma njëkk a tëgal combat mais dañ lay wax ne la yow suñu papa nga te deretu Géejawaay mooy daw sa yaram man li ma gën a neex si yow Balla Gaye dafa daan nga yor sa oto di ko def noo xamante ne biir Géejawaay loolu sama xel dafa sedd parce que da nga ñuy wan ne yow yaa ngi défendre couleur Géejawaay papa Dieye aw ma sa fay doomu ndey Bour Guéweul di waat Abdou Sène bu baax a baax a baax góor yombur mi nga xamante ne tey jii tissu bu baax moo ko jaay xartum bu baax moo ko jaay góor yombul masa bees maa ngi koy nuyu jaar naa fa mu jox ma sànq xéwal bu bëri Aada Marème maa ngi koy woo aussi bu baax a baax a baax di woo aussi quartier bi nga xamante ne fi laa nekk Cheikh Wade aw ma seen fay Géejawaay laa dëkk mais quartier bi nga xam ne fi laa yeewoo bépp ay see bu nekk quartier Cheikh Wade muy jamono daaru notaire Gueule Tapée yaakaar cité jaxaay tout bàyyiwuma benn quartier waa Karaf waa Massa Ndiarème waa Baxdat xam nga ko ñu xaadim nga xam ne foofu dama fa bëri ay supporters ñoom Pata grand Pata xam nga ñoom Cheikh Ndiaye ñoom Tafa xam nga ñoom gars yi maa ngi jël nuyoo bi daal di ko teg si loxo xaadim bàyyiwuma kenn ñëpp xam nga di woo aussi ñoom Ndey mu ndaw xam nga ñoom Pagolo café ga waa café Massa Ndiarème grand Ibou xam nga ñoom Papa ñoom Baye Mass xam nga bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum xam nga di nuyu aussi sama papa Pam Ndiaye bu baax a baax a baax aw ma fayam sama booy yi ñoom Baye Diaw xam nga Aliou xam nga bàyyiwuma kenn ñoom Baata Modou Gisee sama Simon doom nday sama doom nday Boy Ndiaye maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat di ñaan yàlla waa Géejawaay bépp bool maa ngi lay jëkk loxo di la tàllal loxo di la wax combat bi sama buntu làmb la dama bëgg ngeen ñaanal ma su nekkee fit ak jom ak fulla ak fayda naa ko wane te dinaa am ndam mais maa ngi leen di dëkk loxo yàlla kattanal ma may ma ndam si le 11 février
di jox gars yi rendez-vous xam nga di ñaanal bépp mbër bu am géejawaay bépp mbër bu am combat géejawaay yàlla na la yàlla may ndam ku amul combat yàlla na la yàlla may combat may la ndam di nuyu aussi sama papa président bu baax a baax ak sama papa Tafa Ndiaye mi nga xam ne daa jël xéwal bu bëri jox ma ko di la nuyu yow bu baax di nuyu sa caméraman bu baax a baax di ñaanalaat ñi nekk si loolu hôpital yi yàlla yëkkati leen ñi nekk si kaso yi aussi suñu borom génne leen di nuyu waa 100 mètres waa Campenal waa Forbe xam nga ñoom Papa Simal booy bi ñoom Seex bi xam nga ñoom ceeb bàyyiwuma kenn su ma limee damay jum mais maa ngi lay sant yow Modou Mbaye numéro 2 xam nga doomu ndey Modou Mbaye di nuyu sa caméraman sama tooma maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Cheikh Super Diamono jëm ci samedi bi ñu jëm la 11 février war a jàkkaarloo Boy Seye 2 maa ngi fàtte mu ngi noonu dégg ngeen ñi nga xamante ni ñoom la woo ñëpp ci combat bi ñu jëm ci combat bi incha allah woy leen di ñu seetaan ñu woy di bëggalante ak yéen jërë ngeen jëf.